bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokk ñuy déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa naudu bika min charri ma fi hada al-yawm wa charri ma ba'd wa naudu bika min adabin fi l-qabri wa adabin fi n-naar mbokk yi su defeem seen rajo ci waxtaani fajar mi leen defal fajar yotti waxtu wi dellu suna ci kàttanu sunu borom tabarak wa taala jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall ginnaaw ba ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yu ko wër noo ngi ñëw ci niñ koy baaxoo def fajaru dimanche ànd ak yéen ci lu yonent bi indi jël leen wa ma ataakum rasulu faqusu tabarakallahu di ay bind yoo xam ne day jëm ci jàng sunu diine jàng niñ koy pratiquer jàng na ko yonent ba jàngalee woon sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko dégloo tey déglu ko dimanche ji ci tege déglu ko jeneen dooru indi bind bu bees ndax ñu mën koo jàpp maa ngi tolloon ci salaatul jamaa julli mbooloo waxtaane woon naa ci julli mbooloo ci boppam baaxaay ga ak am solo geeg promotion gi ñëwoon ci julli mbooloo ci jigéen ñëwoon ci jullee ji jàkka ju sori ñëwoon ci koy dem jàkka mu bañ a daw ñëwoon ci ilimaan bu jiitee aw nit mu bañ faa julli gu toll nii tabarkalla fanweeri minute maanaam julli gu yàgg tey nag mu bëgg a ñëw ci itaalatul imam rakaatul ula wa intisaari man axasa bihi daaxilan liyudrikal jamaa ilimaan ju guddal rakkaam bu njëkk ak xaar kum yëg ne yaa ngi dugg si ngir nga jot nga bokk ci mbooloo mi maanaam ilimaan dégg na kuy dugg si fekk mi ngi doon jàng mu bañ a teel a rukkoo ndax kooku ak si bokk ba dema ca sayid saabix ci fiqhu sunna ma ngay wax ne yushra'u lil imaami an yutawwila ar-rak'ata al-ula mu ne sopp nañ ci imaam wala yoonal nañ ci ilimaan mu guddal rakkaam bu njëkk ba ngir xaare ko ñi nga xam ne dañuy dugg si ndax ñu mën a jot ngëneelu jullit mbooloo mu ne naka noonu tam sopp nañu ku ñu yëg ne mi ngi dugg si fekk imaam mi ngi rukkoo mu téye fa rukkoo ba ndax yëg ne professeur ji bi dugg si na ci jàkka ji mu téye fa rukkoo ba professeur dugg ci sàppe si ba rukkoo imaam dooru sigg ci rukkoo bi ndax boole ko ci rakka boobu wala imaam dafa toog daal di toog guddal toogaay ba dama ci hadiisu Abu Xataada nee na yonent bi alayhi salaatu salaam kaana yutawwil fil ula daana guddal rakka bu njëkk ndax yu mel noonu mu ne ba nu yaakaar ne annahu yuridu bi dalika loola daa am lu mu ca bëgg ak itam bëgg ga mooy an yudrika naasu rakaatul ula ndax nit ñi mën a fekkee rakka bu njëkk ñu jëlewaat ci Abu Saïd mu ne laqad kaanat as-salaatu tuqaamu fa yasabu zaahibu ila al-baqi fa yaqdi xaajata thumma yatawadda thumma ya'ti
wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi rakaati al ula mimma yutawiluha. Abu Saïd nee na ci wàllu woowu dañ daan liqaam, da nga daan dégg liqaam gi ca Madina, nga jóge sa kër comme amul ay toilette intérieure nga dem ca Baqiya dem fa toilette wàññeeku ñibbisi jàpp ñëw ci jàkka ji fekk yonent ba ca rakka bu njëkk ba mu ne ko bu ñooñu ñëwoon Dakar tey rakka bu njëkk jàkkay Dakar waaw loolu la saabu bi wax. da nga daan dégg ñu ne qad qaamati salaatu qad qaamati salaa nga door a jóge sa kër dem Baqiya waaw faj fa aajo dem toilette wëlbatiku jàpp ñëw ci jàkk ji fekkee rakka bu njëkk. waaw rawaahu Ahmad wa Muslim wa Ibnu Maaja wa Nasaa'i. loolu mooy tomb boobu tabarakallahu. tomb ñaareel bi wujubu mutaabaati al imaam wa xurmati musaabaqati. topp sa ilimaan farata la, jiitu ko baaxut. jiitu sa imaam maanaam njëkk rukoo sa imaam wala njëkk koo siggi wala njëkk koo sujjóot wala njëkk koo siggi. topp imaam ci yi muy def farata la. ñàkk koo topp xanaa di ko jiitu bàkkaar la. ittafaqa al ulamaahu ala anna as-sabqa fi takbiratil ihram aw as-salaam yubtilu salaa. njëkk a kàbbar sa ilimaan kàbbarub armal bokkoo ci julli ga, sa julli yàqu na. njëkk a sëlmal sa imaam sa julli yàqu na. ulamaa yi d'accord nañ ci. waxtalafu fi sabqi fi xayrihima, wuute nañ nag ci njëkk koo rukoo wala njëkk koo siggi ci rukoo wala njëkk koo sujjóot wala njëkk ko siggi ci sujjóot. yooye dañ caa wuute. ñeene day yàq julli, ñeene du yàqu julli. di ko defandoog moom it makruuh, dañ koo sib. maanaam di sëggandoog imaam di siggéendoog moom di defandoog moom loolu tam dañ koo sib. da ngay bàyyi ba imaam def ba noppi nga door a def. moo tax nga dégg imaam naan allahu akbar ko defa yow nga door a def sa allahu akbar. waaye di ko defandoog moom dañ koo sib. di ko njëkk a def day yàq julli. bàyyi imaam def it nga toog ba am 2 minutes nga door a def loolu tam baaxul. li hadiisi abi hurayrata anna rasulullahi qaal innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bi fala taxtalifu alayhi fa isa kabbara fa kabbiru wa isa raka'a farka'u wa isa qaala sami'a allahu liman hamida fa qulu allahumma rabbana laka alhamdu wa isa sajada fasjudu wa isa salla qaa'idan fa sallu qu'uudan ajma'uun rawahu shaykhaan sallallahu alayhi wa sallam. nee na dañoo samp imaam ngir ngeen roy ci moom. dañoo teg imaam ci kanam ngir yéen ñi ci ginnaawam ñépp ngeen roy ci moom. mu teg ci ne bu leen di wuuteeg ilimaan, bu leen di wuuteeg imaam. bu imaam kàbbaree kàbbar leen ca saasa. bu imaam rukooxee rukoox leen ca saasa. su ngeen déggee imaam ne sami allahu liman hamida ngeen wax allahumma rabbana lakal hamd. bu imaam sujjootee sujjoot leen ca saasa. bu imaam jullee toog leen yéen ñëpp ànd ak moom di julli. rawahu shaykhaan tabarakallah. haka am solo waajile. waaw dikk na ci beneen riwaaya ci hadis Ahmad wa Abu Daawud mu ne innama al imaamu li yu'tamma bi fa izaa kabbara fa kabbiru wala tukabbiru hatta yukabbir wa izaa raka'a farka'u wala tarkuhu hatta yarka'
fa izaa sajada fasjudu wala tasjudu hatta yasjuda rawaahu Shaykhaan waaye boog fi riwaayati Shaykhaan an Abi Hurayra radiyallaahu anhu fi riwaayati Shaykhayni nee na imaam dafa na ci seen kanam ngir ngeen def ko njiit su kàbbaree kàbbar leen bu leen kàbbar te kàbbarut bu rukoocee rukooc leen bu leen rukooc te rukooc mooy jàpp say bu sujootee sujoot leen bu leen sujoot te sujootut mu waaw ñu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na amma yaxsha ahadukum izaa rafa'a ra'sahu qabla al-imaami an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himaar aw yuhawwila Allahu suuratahu suurata himaar rawaahu al-jamaa Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na kenn ci yéen de war naa tiit li may bëgg a wax ñu ne ko looy bëgg a wax mu ne koo xam ne da ngay yëkkati sa bopp maanaam da ngay siggi ci rukoo te ilimaan siggeegut boo moytu bu yama xeamee sa bopp ba dañ koy soppi boppam mbaam koo xam ne ki da ngay njëkk a siggi sa imaam te imaam siggeegut bu yamal xeamee sa yaram wi dañ koy soppi yaramu mbaam sa jëmm ji dañ koy soppi jëmmi mbaam te jëmmi mbaam moom kenn mënu koo defal intervenir jëm ko ram bu yamal xeamee mukk ndax doo ko xàmmee mbaam yi waaw mbaam mii diwa mu ne su koo xam moo tax bu kenn di njëkk a sëggi imaamam bu kenn di njëkk a sëgg imaamam loolu la yonent ba jàngale sallallahu alayhi wa sallam kon kenn du njëkk a sëggi si imaam ñu jële ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent ba nee na ayyuhan naas inni imaamukum fala tasbiquuni bi rukuu wala bi sujud wala bil xiyaam wala bil quud wala bil insiraaf waaw alayhi salaatu salaam mu ne man mii seen ilimaan laa bu leen ma jiitu ci rukoo bu leen ma jiitu ci sujjóot bu leen ma njëkk a taxaw bu leen ma njëkk a toog bu leen ma njëkk a sëlmal yii yëpp kenn du ko njëkk a def sa ilimaan bu ko njëkk a rukoo bu ko njëkk a sujjóot bu ko njëkk a taxaw bu ko njëkk a toog waaye bu ko njëkk a sëlmal rawaahu Ahmad wa Muslim ñu jële ci Al-Baraa ibnu Aazib mu ne kunna nusalli ma'a an-nabiyyi fa izaa qaala sami'a Allahu liman hamida lam yahin ahadun minna zahrahu hatta yada'a an-nabiyyu jabhatahu ala al-ardi rawaahu al-jamaa saaba yi ne ne biñ déggee wax ji ak formation bi nee nañ dañ daan julli ci ginnaaw yonent bi dañuy dégg mu ne sami allahu liman hamida nee na kenn ci ñoom du siggi daanaka lu dul dañoo yëg ne yonent ba dëpp na jëxam ca suuf ñu door a siggi waaw kenn du sëgg lu dul dañoo gis ne sëpp na jëm ci suuf waaye tabarkalla julli gu mel ni kama xam boo siggee rek moom sëpp na jëxam di la xaar tabarkalla ñi maa wax tura waaye moom bu nuy julli moom boo siggee rek moom ma nga sëpp jëm ca suuf di la xaar waaye siggi ci rukkoo ba taxaw bàyyi la nga sëgg mu sëgg mukk du ko def mukk tabarkalla waaw xam naa bu mu déggee dana ne man mii lay wax tabarkalla mu nga fële ca boori càlle noonu lay def ma ñëw ci iniqaadul jamaa bi waaxidin ma al imam sosu julli mbooloo ci imam plus un imam plus un égal mbooloo tabarkalla waaw imam plus un égal mbooloo je pense que noonu la mbooloo mi ngi sosoo ci imam plus un nga ne mu ne walaw kaana ahaduhuma sabiyan aw imraa même su fekkee ki ngay àndal di julli ab xale la wala ki ngay àndal di julli jigéen la waaw imam plus une femme julli égal julli mbooloo imam plus un garçon égal julli mbooloo waaw
ndeysaan wa qad jaa an ibnu abbasin qaala bittu inda xaalati maymuna fa xaama annabi yusalli min alleyli fa qumtu usalli maa fa qumtu an yasaari fa axasa bi rasi fa aqaamani an yamini sallallahu alayhi wa sallam. yàlla yonent bi moo neexi wax. archivé par archipo.com. moo tax boroom xam-xam ba mu ne bu ñu waxee hadiis bu ko yonent bi waxut dana ko xam waaye yonent bi moo neexi wax. Ibnu Abbas nee na dafa mas a fanaan kër tàntaam Maymuna waaw dafa fanaan si kër tàntaam Maymuna Ibnu Abbas ndeysaan ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñu ne bi guddi jotee ba yonent bi naafila nee na ma daal di jóg daal di bëgg ànd ak moom nee na comme man xawma ci dara ma taxawee côté gauche ne yonent bi jàpp ci bopp bi daal di koy wëlbati ba taxawale ma féete ko côté droite. dégg nga foofu li fi yonent bi jàngale ci kuy julli di ànd ak keneen bu fekkee góor la yow miy julli di imaam ji yaay féete gauche kii ànd ak yow ci julli gi féete la droite waaw ngi tàmbalee tabax sàppe. Ibnu Abbas nee na keroog damaa ñëw taxawee féete yonent bi côté gauche mu jàppe sama bopp bi walbati ma ba ma féete ko côté droite. waaw fi lxadis dalilun ala jawaasi l itimaam bi man lam yanwi l imaama wa intiqaaluhu bacda duxulihi munfaridan la farqa fi dalika bayna alfarida wa naafila. hadis bi tegtal la ci dagan gu mu dagan imaamoo koo xam ne kii yéene woo woon imaam ak moom. dagan na ci it tuxu ginnaaw bi nga dugg ci julli gi nekk kenn loolu ci farataak ci sunna jullig naafila ñoo ci bokk yéen. ba demee ci albuxaari sunu yaay ji Aïcha radiyallahu anha nee na yonente ba daf daan julli fi xujratihi ca néegam wa jidaarul xujra qasiir fa raa annaas shaxsa rasulillahi fa qaama naasun yusalluuna bi salaatihi fa asbahu fa taxaddasu fa qaama rasulu yusalli layla athaniya fa qaama naasun yusalluuna bi salaatihi. nee na yonent bi alayhi salaatu salaam dafa nekkoon këram benn bis bi muy julli nee na comme miir bi daa gàtt ñëpp a ngi koy séen ñu ko séen ñëpp kàbbar ànd ak moom ci ëllëg sa ñu di ko waxtaane ba mu dégg ko bu muy julliwaat ñuy julliwaat ànd ak moom. bu fekkoon julli ga daganut ànd ak moom def naa leen toog leen waaye déedéet daf leen a jiitewaat rek ñu julli ànd ak moom. suñu yaay Aysa moo nu ko nekk li rawaahul jamaa. wa an abi saidin wa abi hurayrata qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man istayqasa min alleyli fa ayqada ahla fa sallaya rakaatayni jamian kutiba min addaakirina allaha kathiran wa addaakiraat. nee na ku digg abu hurayrata ak abu said ñu ne yonent ba nee na ku yeewu guddi yee sa jabar ku yeewu guddi yee sa jabar ngeen bokk julli ñaari rakka yàlla bind leen ca zaakirina allah kasiran wa zaakiraati. gaa yu baax yooyu nga xam ne ñooy zikkar yàlla lu bari ak gaa yi jigéen ñu baax ñu zikkar yàlla lu bari yaag sa jabar ñu bind leen ca. loolu moo tax yonent bi bëgg kuy takk jabar nga takk zaatu diin waaye jabar joo xam ne boo ne ko woon kaa ñu naafila mu làng mukk benn wala jabar joo xam ne ji tabarkàlla jàpp ne sëy bi yëpp taalum cuuraay la. am na jabar yoo xam ne tabarkàlla ku leen am doo naafila guddi ma wax la ko tey jàpp na ni sëy yëpp cuuraayal guddi rek la tabarkàlla waaw foo leen fekk rek ñu nga ci yëf ya waaw ngeen baal ma tabarkàlla cuuraay yoo xam ne dégg naa nembali lañ ko tuddee nembali mooy fekk kuy bëgg a faatu nga dóor ko wet mu jekkali ko waaw kenn mësul gis loolu rek.
yow ko kon du naafila su guddee soo nemmilee si jëkkër ba mu ne nemm ngeen bokk ne nemm bu bët seet ngeen jóg sangu dem kañ ngeen di naafila du ngeen naafila kenn mësu koo gis rek tabarkallah yàlla nu yàlla suturaal waaye lu am solo la yonent bi nee na ku tëdd ba guddi nga yeewu yee sa jabar ngeen bokk julli ñaari rakka képp tabarkallah nee na ñu daal leen di bind yéen ñaar mina zakirina allaha kathiran wa zakirati Abu Daawud moo ko nettali an Abi Saïdin waaw wa an Abi Saïdin an rajulan daxala al masjid wa qad salla rasulullahi bi ashaabihi fa qaal man yatasaddaq ala haadha fa yusalli maa mbokk yi nañ déglu hadiis bi alayhi salaatu salaam dafa julli ba noppi jenn waaye dooru dugg si ci jàkk ji fekk julli nañ ba pare julli nañ ba sëlmal bi maanaa mi ngi mel ni tey ñu julli woon tisbaar ba noppi jenn waaye dugg si ci jàkk ji yonent bi daal ne ana kuy sarax kii julli mbooloo déggal ana kuy sarax kii julli mbooloo fa qaama rajulun min al qawmi fa salla maahu jenn waaye ci mbooloo mi jóg daa di ànd ak waa ji julli ndax waa ji am julli mbooloo gis nga loolu boo ko jàngee kon jàkk yi ñuy wax ne dañuy aaye bu imaam sëlmale ñu defaat mbooloo da nga koy dégg ba baax noo koy déggee mooy su fekkee kalan taxut ñu bëgg am imaam A ak imaam B équipe A ak équipe B su fekkee loolu taxut xanaa da ngeen dox ba jox fa rek war ngeen a mën a def seen julli mbooloo loolu la yonent bi jàngale fii waaye am na imaam yoo xam ne boo duggoon seen jàkk boo kaabaraat ñu leen bu ñu xasee julli ba noppi kenn waru koo def aha kay wares na ko def ndax ki ñëw moom dong nar a julli moom dong narta am julli mbooloo nu ñuy def dafa am keneen kuñ koy booleel wala keneen jóg ànd ak moom ndax moom mu am julli mbooloo ndax julli mbooloo mi ngi sosoo ci imam plus 1 waaw imam plus 1 tabarkallah ayca ñu nekk li jële ci ibnu abi shayba anna aba bakr as-siddiq huwa allasi salla maahu ne nañu ibnu abi shayba nee na kooka jógoon julli ànd ak waa ji pour may ko julli mbooloo nee nañu abu bakr as-siddiq la woon radiyallahu anhu huwa allasi salla maahu waaw wa qad istadalla tirmisi bi hadha al-hadith ala jawazi an yusalli al-qawm jamaa fi masjid qad sulliya fihi ci la tirmisi jële ne kon lii kat jàkk ji buñ ci jullee julli mbooloo ba noppi bu meneen mbooloo ñëwaatee mën nañoo julli ñoom tam julli mbooloo loolu la ahmad wax loolu la isxaaqa wax wa qaala axaruna min ahli al-ilmi yusalluuna furaada am na ñoo xam ne ci ahlul ilmi dañu ne nañ bu mbooloo ñëwaatee nañu julli kenn wa bihi yaqulu sufyaan wa malik wa ibnu al-mubarak wa shafii waaw ñii ma tudd ñoom ñëpp loolu la ñuy wax tabarakallahu ñële nag daal di layee loolu yonent bi def te Abubakar julliwaat ñooñu ñoom lañ layee ñaar lay yépp a nga noonu nag waaw kenn ku ci nekk na ci teggi wenn lay tabarakallah waaw mu ne wa amma ta'addudul jamaat fi waqtin wahidin fi makanin wahidin fa innahu min al mujamma ala hurmatihi amma nag julli mbooloo après mi mbooloo ñëw loolu kenn wérante wut ne loolu baaxut ndax day tàqale am mbooloo ndax day xañe ab ànd te itam loolu bëggewuñ ko noonu ndax julli mbooloo lañ ci bëgg ak yooyu mu ñëw ci beneen tomb mooy jawaazu intiqaalil imaam ma'muuman dagan gu tuxug imaam nekk maamum maanaam nekk imaam ba mu yàgg nga nekk maamum waaw loolu wér na dagan na ci imaam mu jékki-jékki tuxoo ci imaam nga nekk maamum isas tuxlifa bu fekkee julli gi daa am julli gu wuutal fa xadaral imaamu ratib ñëw bi maana dañuy julli ñu jiital muur xujja bi muur xujja tàmbalee julli imaam ne jeef muur xujja rekkile imaam jël loolu dagan na muur xujja mi nga xam ne moo wóotu woon imaam ñëw na imaam daal di muur xujja dellu ginnaaw
imaam daal di jël palaasam tabarkalla li hadisi ash-shaykhayni an Sahl ibn Sa'd anna rasulullahi sahaba ila bani Amr ibn Awf li yusliha baynahum bani Awf dañoo amoon problème yonent ba demoon fa doon ko lijjanti julli ga jot fa jaa al muazzinu ila Abi Bakrin waaw noddukat ba ñëw ne Abu Bakar julli gi jot na fa qaala atusalli binnaas fa uqiima ndax man li xaam nga jiite Abu Bakar ne ko waaw li xaamal ma jiite fa qaala fa salla Abu Bakar fa jaa rasulullah Abu Bakar tàmbali julli rek yonent bi agsi wannaasu fi salaa fa taqallasa xatta waqafa fi saffi Abu Bakar dellu gannaaw ndànk ba taxaw ci sàpp si fa saffaqa naasu nit ñi tàmbalee fottasu wa kaana Abu Bakar laa yaltafitu fi salaa Abu Bakar mu daawul gestu fa lama aksara naasu tasfiq ba fottasu yu bare iltafata Abu Bakar daal ni gees daal di gis yonent bi fa ashara ilayhi mu daal di koy joxañ ne yonent bi ñëwal an amkus makaanak yonent bi nga taxawal fi nga taxaw rek fa rafaa Abu Bakar yadayhi fa hamidallah ala ma amaruhu bi rasulullahi min zalik summa staqara hatta Abu Bakar hatta stawa fi saffi fa taqaddama nabi fa salla summa nsarafa Abu Bakar dellu ginnaaw yonent bi jiite mbokk yi tegeen seen baram ci hadis boobu dañ ciy dellu siwaat insha allah dañu ak suñu war a yëkkatee jataay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxawal seen i kayit bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi tubaab firiñ fàncal leen ko ci wolof ñu naan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poste dara ñu naan dalañ ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu